yow waxoo waxi million waxi milliard ngay wax. milliard day dara xam nga yéen xam nga fu ngeen teg xaalis bi moom foofu la àggul. yàlla def na bàyyi na alxuraan sàmm lu war ma 3 ans may sàmm bon après biñ ma xasee ba ma demee penku na ma ñibbisee sàmmatuma 1955 ñu liggéey tropical béy jot ma bàyyi liggéey bi dem béy ma demee béy ma ñëw amaatuma place. bi nga amul place nga def na. bi ma amul place suma ñaari morom kenn kii lebal ma téeméer kenn kii lebal ma ñaari téeméer. mu ñetti téeméer. mu ñetti téeméer. nga def ko nag. ma commencé di jaay ma jaay sijaade lu war mën ay ñett fan aw ma dara bon ma bàyyi sijaade jënd portefeuille boobu bis ma am juróom-ñaar fukk yow moom bénéfice. ci portefeuille yi. ci portefeuille yi. xanaa ba woo ko de ca nga toog. léegi kay ma continué su ma naajaa ma ñëw rek mu bëgg maa rey. day jaay ana sijaade man ko sànni naa dootuma ko jaay. yow waxoo waxi million waxi milliard ngay wax. milliard day dara xam nga yéen xam nga fu ngeen teg xaalis bi moom foofu la àggul. yàlla def na bàyyi na alxuraan sàmm lu war ma 3 ans may sàmm bon après biñ ma xasee ba ma demee penku na ma ñibbisee sàmmatuma 1955 ñu liggéey tropical béy jot ma bàyyi liggéey bi dem béy ma demee béy ma ñëw amaatuma place. bi nga amul place nga def na. bi ma amul place suma ñaari morom kenn kii lebal ma téeméer kenn kii lebal ma ñaari téeméer. mu ñetti téeméer. mu ñetti téeméer. nga def ko nag. ma commencé di jaay ma jaay sijaade lu war mën ay ñett fan aw ma dara bon ma bàyyi sijaade jënd portefeuille boobu bis ma am juróom-ñaar fukk yow moom bénéfice. ci portefeuille yi. ci portefeuille yi. xanaa ba woo ko de ca nga toog. léegi kay ma continué su ma naajaa ma ñëw rek mu bëgg maa rey. day jaay ana sijaade ma ne ko sànni naa dootuma ko jaay naa ma ne ko gis nga démb ñëw ma fi añ ñëw ma fi reer. ndax am nga xaalis. am naa xaalis am naa juróom-ñaar fukk bénéfice mujj nag may jaay portefeuille yooyu. dès 1957 ñu am tuuti problème ci ramasse bu métti ci temps tubaab yi. ma dem embauché rajo Alaji Njaay bi boobu Monétisation Afrique moo ko moom moomoon banque centrale bi mu nekk ak bâtiment bi yëpp moo ko moom booru yëpp moo ko moom. ñu embauché la foofu. ñu embauché ma. nga def fa diir bu toll nan. 3 mois wala 4 mois. dem defi lan boobu moom damaa ngi am solde. bon bi ma ko kiiyee. solde bu toll nan. ah boobu dara am ay léeg-léeg ay 17000 waaye da ngay liggéey fukki heure ak ñaar fukki heure ak ñett waaw bon léegi ramage bi bu mu tane ma bàyyi commencé jaay ñu mayee taabal bi février 58 ma ak suma morom ñu bokk taabal ñu bokkee taabal su ñu amee 100000 boobu taal dañuy jaay yëre xale complète bi fukki dërëm tubéy ak simis fukki dërëm 450 nga koy jël boo yaayee fukki dërëm am 650 am 150. kenn séddu. maa amee juróom-ñaar fukk ma ne ko doy mu bàyyi. teel ngaa doylu di. waaw boobu juróom-ñaar fukk loo ko nit di doyee. léegi nga defi lan. ma dem ñibbi man xam nga ñun suñu tool yi la ñuy def suñu maliki yow mi di. nga delluwaat. ma dellu bi ma delloo mu ne waaw man damaa dëgg ni yow xaalis bi nga yóbbu woon da nga koo may lépp ma ne ko waaw lan laa war a doyee xaalis loolu laay wax. lan laa war a doy. maye nga ko. lépp fukki dërëm laa koy wecc bu muy dem société générale maye ko lépp ci benn ngoon ñëw toog ma dem commencé jënd suwel maa di jaay sumu benn morom lawbe la ko tudd Wuldu Ñang waaye Amad Ñang lañ koy wax waaye tuur bi dëgg Wuldu Ñang mu ne gis naa taabal dara Dakar le 5 juillet 59 ma ne dem woon mu dem mu woon ku ñu wax Malick Sam mu ngi dund mu ngi ci doon ba léegi mu ñëw mu ne dama bëgg a dem nekk ci doon ñetti weer nga réglé ma réglé ko. jël taabal ja yow. jël taabal bi man fale li gën a tuuti li ngay jaay dana mot fukki dërëm fii am na duubal vinaigre am na duubal war sabet am na dërëm farine su mu bopp ubbu parce que loolu xaw ma ko ma commencé di jaay su ma njaati bi ma amaloon 750 fay ma yóbbu mu police mu ñëw Sandaga ci man mu ñëw jënd ci man montoor 4 téeméer ma ne ko ah njaati xam nga ma ne déedéet ma ne ko sa booy bookar xamuloo ko mu ne ma déet bu ma wax loolu kat ma ne ko man la de
léegi nag bi nga xam ne commencé naa bitig bi ma liggéey 1 an dama war a génnee zakat waaye man sa aw ma zakat parce que at bi yëpp bariwul liggéey 8000 francs la am mu jaaxal ma bu jaaxlee at maa ngi fay luwaas nag 4000 francs maa ngi fay bool 750 waaye bon léegi su ma mayee nit limonade juróomi dërëm gasit ma bind su ma mayee nit paasu Grand Dakar ba Sandaga ñetti dërëm ma fay bu dee Tilène 2 dërëm ma bind bu weeru dee ma seer ne dépassé naa 100000 boobu ay professeur université ëpp ñu 200000 colonel yenn service yi ak directeurs yi ay 60000 lay ñam ma ne ko waaw man mi nga xam ne bitig rek lay jaay am naa lii su ma lekkee 100000 kay ci maye ak yooyu kon man maa foyee suma xaalis ma commencé nag di gérer boobu dañuy jaay dugub di jaay ñebbe boobu ñebbe kilo 2 dërëm xam nga léegi ñebbe kilo bi def ba 1500 bon dugub mboq ci nga commencé cher waaw di jaay ñuy jaay ceeb kilo juróom benn dugub kilo juróomi dërëm ñebbe kilo 2 dërëm soble kilo bi soble moom boobu taa dañu soble Sénégal dañu koy maye rek pour nit yi jënd waaw yow to kon teelo àgg ci njaayam ceeb kat déedéet léegi nag ma nekk foofu waaye qu'importe 1964 ma jënd benn kër 400000 loolu jaaxal suñu waa koñ yëpp ñu ne ci kay ne day luxus xaalis 400000 ca jooja jamono ah kër gi am na 20 nit ak ñaar weer bu nekk am 30000 boobu 125 ngay joxe pour dépasse marché da nga joxe ceeb ak diwlin waaye pour mu dem jëndi jën 125 ngay joxe sooy am bis bu ne 1000 francs kay mel na yow buur nga ma jëndee kër 400000 ma toog benn sarafa di ñëw fay ma ci 1,450,000 3 fois la ma jënd ma jaay ah waaw bi ma ko jaayee nag mujj léeg-léeg su ma gisee kër bu njoogaane rek ma jënd defaraat bu mu ñang ma jaay te dana ma li ko Senghor tase ñi jàng tubaab ñu ne léegi nag nañu fexe di indil suñu bopp ceeb bu njëkk ay Nusuko FAO Dawes Tomet Wesiak Morel Poram ñooy indi ceeb tubaab yi buñ jaayee ku mel na man yooyu rek la ñuy muyee mbalit filesk récupération yooyu rek la ñu lay jaay ku mel na man Ousmane ñàppaa bu mel na man bon jaayum ceeb mi nag noo ci waaw ci laay ñëw nag léegi nag ñu ne léegi ñun na nit yi ñuy di commencé indi Océan nekk fi motul 3 ans mu perte ñu indi ONCAD nekk fi ñu war a mot 2 fukki at ak gerte parce que moom day def gerte di jaay oto di def lépp rek waaw ba 1985 Abdou Diouf wax man nag dem bëgg ren ku képp ku mën a indi dugub na nga indi parce que réew mi soxla na dugub ci nga ci duggee yow waaw léegi nag xam nga doo dugg xamoo yoon léegi dama dem ambassadeur Égypte waxtaan ak moom mu ne ma dama lay boole ak suñu société affaire boobu mu ngi place de l'indépendance moom la booleel waaw mu booleeg man moo la toppatool dugub waaw moo ma toppatool dugub bi Argentine nga indi ko waaw bi ma indee waaw ma indi dugub bi kon yow dugub nga njëkk indi dugub laa njëkk indi ma dikkee indi dugub éleveurs yëpp ñoom Pape Ngom ñii tey boobu temps mu ngi ànd ak ñeenti nit ñi société ñoom Ibrahima Samb ñoom Ibrahima Ba éleveurs yëpp di jaay ñëw ci man nga di leen jox déedéet ñu ne Bokar bu indi dugub ma ne ñu ne da ngay indi mboq lay soxla bi ma commandé bateau bi kayit yi ñëw xam nga li may lay jàng mokkalu ñu jël kayit yi comme ni ñu ma def nii rek jël kayit rek ñu ne si kayit yaa ngi ma jël kayit yi xaw ma ci boo jëlee kayit bi rek bu borom jaayee machine bi ñàkk bi nga jël kayit yi jël kayit yi waaye fekk assuré naa touriste si Sonaam ba ñu yégee ne assuré naa tubaab yi ñu ne naa leen jox assurance bi ñu delloo ma suma xaalis ma ne ko mukk nga def damay jàng parce que boo gisul lu métti doo xam lu neex nga def nan
ma layoo ak Julde 5 ans ma gagné ko mu fay ma. mu fay la ñaata ci fay jooju ma bateau bi li mu sarse woon yëpp. ñaata la woon ñaata lañ la fayoon. boobu ay 100 et quelques millions. ñu fay la ko yow mii. waaw bateau bi li ma ko jënd te boobu ñoom mënuñu am mboq sant naa ko moo ko jënd ak garaamu de. waaye fay nañ la yow. bu baax léegi ñuy def sumbul. kilo dem na ba 415. bi ma commencé di indi bateau mboq yi. kilo dem na ba 125.